xam na ma xam ko Macky Sall xam na ma xam ko nettali leen ni lii moo xew Njaaréem un procureur de la République moo jël wax ju ñàkk teggin ñàkk worma teg ko ci Serigne Touba. gannaaw ñu ni ko da ngaa juum mu ni la ma waxoon du ma ci génne dara. est-ce que kooku il ne mérite pas d'être sanctionné. mais tey est-ce que en tant que yoon it parewuloo pour lëkkaloo ak yenn kuréel yi nga xam ne dañuy défendre mbirum Serigne Touba ku ci mel ni ay Xuddaamul Xadim ak yooyu ngeen yóbbu mbir yi ci yoon fa mbaxana doone benn. ma ni li wóor ba wóor. dinaa ko wax ba ñépp dégg. ba ñépp dégg. nii lii am na benn procureur wax na ko teg ko ci Serigne Touba. d'accord naa pour ànd ak ku bëgg. ñu xeex ko. dëgg la ku bëgg a ànd ñu xeex loolu. injustice yooyu. fii ci Sénégal nit demee ñeme ba jël kàddoom wax lu ñàkk teggin jëmale ko ci Sëñ Touba mani xam nga lii may wax yéen a ngi en direct. xam nga pouvoir bi war na ko dégg. yi ñëpp a ngi lay dégg am na ñu ma ciy woo sax. voilà Serigne Touba. est-ce que xam nga lu ñu war a def. suspendre boobu magistrat. immédiatement. parce que moom mu toog Diourbel on va voir. léegi ñi nga. dañ ko war a suspendre. ñi nga àndal ñii ñoom ci procès bi def leen. mooy procès ba mooy dossier bi la woon. waaw sëñ bi. waaw mën nañ laa laaj ñu laaj ko. noonu rek la demee ndax li mu wax it ñun dañ ko fekke ñun fa lañu lépp fa la ñu fekk bi président bi wax laajee li muy laaj ba noppi procureur bi laaj li mu doon laaj ci moom ci diggante boobu sax moom président bi xaw nañ cee. posé te ciy kaddu. mu nekkul li procès bi yow ci yow la woon wala. waaw. waaw yow la woon waaw. eggati waaw. léegi bi mu yëgtee kaddu yi mu yëgte nag ki la ko maître Babou ne ko li nga wax waru ko woon a wax maître Babou ne ko li nga wax waru ko woon a wax mu ne moom mu insisté ci ak moom mu insisté nag ci la wax ji jóg président rek ñi mu àndal ñoom jël procureur bi saal bi yooxu yi ñi daanu jël ci kàddu yooyu daanu jël wala audience ba ni mu ko waxee noonu la demee waaw. mbaa amul yàq amul dara ci saal bi. waaw te dara jëluñu fa yàq dara ñaa fa doon yooxu rek di daanu jël parce que kàddu yu ñu dégg xëy na waaw kàddu yi ñuy dégg neexu leen léegi bi ñu yooxoo nag ci la audience ci lañ président beeg ña fa toogoon ñoom jël procureur te bokk ci biir après fa la audience yam daal jërëjëf loolu. yow kon fi mu ne yow mën nga ñu leeral dara ci audience bi wala yéen. waaw mën naa leen ko leeral bu baax. wajjaha lil baaqi